assalamu alaykum mbokk yi téra talata ñaar fukk fan ak ben ci muharram muy wéru tam xarit di wéru ñëk ci atum juddi ak ñeen ci téler ak ñeen fukk ak juroom ci gadda yunus bi sallallahu alayhi wa sallam depo juroom ñett fan ci wéru ut ci atum ñaari juni ak ñaar fukk ñett ñaar fukk fan ak ben dafa bokk ci limi fatte yi kon té ci talata ji rafetul ñaanu bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci jangoro yi siti ak ndof ak ngana ak bolem jangoro yi bon yi allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyil asqam اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام حديث بسبي يونتبي صلى الله عليه وسلم نينا أجي غمجي بوكو دي تيوالي ديس نكو بلال سي غرمو يالا اك تيرانغام امول دارا لي غنا سوبل سي موم سي لي نيك سي كانامم داي سوب داجي يالا يالا ايت سوب داجي اك موم حديث بي بخاري جيننكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن اذا حضره الموت بصر برضوان الله وكراماته فليس شيء أحب إليه مما أمامه فأحب لقاء الله وأحب الله لقاء أخرجه بخاري وقت جلي صبا وقت لنا تابي 5:39 جروم وقت يتقال فمير سميلا جروم ينت تسبا 3:40 بين وقت يتقال ينفك سميلا تاكسان 6:40 ينت وقت يتقال ينفك سميلا تميس 19:34 djuroom ñaar waxtu tégal fa wéré simil ak ñent gé 20h45 djuroom ñetté waxtu tégal ñen fukk simil ak djuroom lool moy waxtu julli ci Touba ak liko wor bu féké né ko Touba soko fété penku ñaar fukk ak djuroom ñaari kilomètre dina wañir ben simili soko fété sowu ñaar fukk ak djuroom ñaari kilomètre dina yokal ben simili soko fété gannar wala salum téméré kilomètre dina yokal ben simili jant bi dana fénk 6h54 djuroom ben waxtu tégal djuroom fukk simil ak ñent diso 19h30 djuroom ñaar waxtu tégal fa wéré simili yalla nañu yalla nangul té nangul len amin